tax ñu jël ay avion ñëw ba ci réew mi mënoon nañoo yem seen réew rek te xam Seydina Muhammad waaye liñ koy jël ci internet ay Facebook ay Twitter ay YouTube li ñu ciy déggatuñ ko nit ñi bu ñu tàntee rek seen baay la ñuy wax wala seen maam waaye Seydina Muhammad ni tànt léegi di ko wax néew na te sa baay ak sa maam yonent yi moo leen yéegal ci kaw moo tax maa ngi sàkku njéggal sama sago ma daal di gaawal gàmmu gi waaye nag foog ñi ma sedd leen cër bëgguma neenal seen coono kon ma weyaat ci gàmmu gi Makka dañoo amoon aada doom bu juddu dañoo am benn këll dañ koy teg ci kawam waaye keroog këll googu bañ ko tege ci kaw Seydina Muhammad dafa ne tàcc xar Seydina Muhammad doom bu juddoo dafay soog a sax bëñ fukk ak juróom benn ci kaw fukk ak juróom benn ci suuf muy fanweeri bëñ ak ñaar waaye yonent yàlla Muhammad dafa ñëw àddina rek fekk bëñ yëpp daal di sax kan moo mës a gis lii Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw fekk ñu ngi ko diw ñu ngi ko puudar ñu ngi ko defal tusngal ba li amee mu jaaxal waa Makka lool ci la ko Abdul Muttalib jëlee yóbbu ca Kaaba ga mu ne yow yàlla doom bi de man tudde naa ko Muhammad ngir léppam na doon lu tedd léppam na doon yiw bu dara feeñ ci moom loo xam ne dana tiital doomi aadama na doon ku barke na doon ku tedd na doon ku baax ndeke kay moom xamul li muy wax sax ndeke kii mooy xayru xalqillaahi kii mooy xabibullaahi waaye kii mooy soppe yàlla gi sallallahu alayhi wa sallam bu yowmal qiyaamate mooy njëkk a génn ci biir bàmmeelam Jibril nekk ndeyjooram Mikaayil nekk càmmoñam